dellusiwaat nañ ci salle bi ñoo ngi ci day 4 ci Ramadan ci koor gi dañoo ndogu rek ñëw mais tey bi mu mujjee ñëw dama ndogu rek ñëw xaaruma dara mais tey dama ndogu noppalu tuuti soog di ñëw ndax démb xaw naa dee mais tey arms la ñuy def triceps biceps ak forearms ñu commencé fii oh bismillah benn par benn. boo dee def unilateral movements mooy movement yoo xam ne sa ñaari loxo yëpp ngay boole yenn saa day baax nga changé ko di def benn par benn moo tax yenn saa buñ defee buñ workoutee boole su ñaari loxo yi wala ñaari tànk yi ñuy def benn par benn si tànk di def lu mel ne split squats wala Bulgarian squats xam ne ñii ngay wàccee benn par benn wala ñuy def loxo yoo xam ne benn ngay utiliser moo xam triceps lay doon wala biceps so fii def nañ 2 sets ñu def yeneen 2 sets après ñu changer def beneen exercise même ci machine bi bu la neexee nga dindi lii par exemple nga def nii dindi lii sànni ko la nga teg ko fenn def nii jàpp fii ci kaw di wàcc dañuy def one more set loxo bu nekk dañu noppalu tuuti nag jël suñ temps noppalu wala ñoo jëlaat beneen ok léegi li ñuy def mooy dañuy dem pare nañ fii ñu def close grip bench press la ñuy def dañ fi def 3 sets yoo xamante ni benn bu nekk dana dem 10 ba 12 ba 15 let's go. all right. fii moom gëj naa def exercice bi ci bench bii nii mais du jafe
bëggoon dem ba 10 mais sama shoulders bi laa commencé yëg. soo ma adjust ma yéegal kii bi tuuti chaise bi su ma nee yéeg sax laay wax. exercice bi pour triceps xam ne da ngay jege sa loxo yi ba mu gën a jege mën nga dugg saal ay yoon dem ba génn ñëwaat doo gis kenn ku koy def mel na gars yi dañ koo fàtte mais bii moo gën si exercice yi ñuy def yëpp pour triceps amul beneen bu ko gën. all right ñu def set number 2 ñu góorgóorlu ci. mooy 2 sets xam naa suñu third set mooy nekk suñu dernier set fii ñuy wàññi benn bi jéem a def 15 yu gaaw après ça dama si dolli beneen mu nekk 4 sets ñaari mujj yi jéem a def 15 répétitions ndax ñu mën a ndax bicep bi gën a mën a sonn gën a tired I mean triceps bi. Fifteen, huh? 15. Non, daar even op. ok léegi ñu defaat beneen set defaat ci yeneen 15 après ñu soog di move pour beneen exercice. I hate him. All right, let's go. All right. Let me see that. That's good.
mais sama gaay naka koor gi nag mbaa yéen a ngi wóor xam naa am na ci yéen ñoo xam ne moom koor gi du leen laal fenn waxuñ ci dara te buñ paree nag di dem entraîner ku leen gis foog ne dañuy woor parce que yéen a ngi woor baay come on man okay okay bii moom boo koy def bu la neexee nga teg sa loxo fii commencé xëcc bu la neexee tamit nga téye ko man yenn saay may téye next one su may dem ma teg sama loxo fii yaay tànn rek lu ci gën a neex léegi fii 2 sets sañ fi def maa ngi jeex rek xalla ndogu mee bëri ñu def sunu last set fii après ñu def biceps biceps pour biceps moom nay oyof
slow yéex ci kaw bi wàcc na yéex jërul muy diis gars yi nga gis ñu yëkkati lu diis yëpp naan nii xam nga jël sa temps ak loo mën a gis keneen di ko def ci salle bi jël sa temps ndànk téye ndànk wàccaat boo defee loolu def 3 sets benn bu nekk nga jëm ci dóor 10 ba 15 bu la neex nga yéeg tuuti nag mais nga yem ci diggante 8 ba 12 si rep range boobu boobaa moom sa fii nii lay commencé def si diggante 3 mois rek ñu yegg ci set number 2 sa gannaaw gi moom taf ko ci kii bi rek ñu def one more set mën noppaloo tuuti last one my first set and you have 2 more sets no muscle yëpp biceps mos gën a metti bilaay dafa gaaw a fees su ma defee benn exercise rek mu commencé fees wala ma yegg sama deuxième exercise sama loxo yaa ngi metti mais ñu def fii 2 more sets fii forearms nga fi def mooy bii nii defuñu bii mais bii nañu def bu liggéey fii nii forearms mooy fii nii ak calves mu ngi mel ne tey boo bindoon benn sentence nga war a teg period ci end bi boo bindee sentence fi sentence bi jeexee da nga fiy def period yi mooy period yi maanaam tey su ma ko doon expliquer ci koo xamante ni day jàng dara mu ngi mel ne nga bind dara te maasoo ko xam ne kenn du xam araf bi lii la wala araf bi lii la yii nag boo koy boole ci sa workout plan da ngay gis ne sa physique day gën a rafet ndax fi mu toll nii boo amee fii biceps ba mu fees am triceps ba mu fees te sa loxo yi fii nii sew wala matut da ngay gis ne sa physique doyut daal
moo tax yii nii mu baax nga koy incorporate ci sa workout lu neex nga def ko booy bëgg a jeexal wala nga commencé ko ak jafewut gaay def nañ fi bu gaaw tey teg lii fii doon nañ fi session bu gaaw biceps triceps ak forearms bu gaaw léegi session bu baax lañ fi am tey 1 heure de temps la jël liggéey lu am solo si biceps ak triceps ak forearms su ma koy liggéey en général lay gaaw surtout su fekkee ne man kese may entraîné ndax yenn saa su ma ñëwee damay ànd ak samay xarit damay ànd ak yeneen ñaari personnes yoo xam ne maa leen di train léegi su ma ñëwee man kese nag day gaaw. ci vidéo yi ma mujjee dugal da ngeen di gis ne dama siy boole forearm workout forearm mooy fii nii commencé fii nii jël ba ci suuf fii si kanam ak ci gannaaw yëpp forearm la tudd forearm. mooy tax sa loxo yi si jëmam gën a fees tey boo amee ñaari yi te doo liggéey sa forearm maanaam sa fii bu sawee day mel ne fii proportionné yi du baax so moo tax ñu koy liggéeyaale surtout suñu demee bay bëgg a jeexal suñu entraînement ñu def ko soog di bàyyi